waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax tey nag ñu ñëwoon pour jox leen benn yóbbal bu am solo boo xam ne dañ koy jagleel suñu mbokk jigéen ñi tabaarakallahu seen taxawaay rafet na si biir kër yi seen taxawaay rafet na si bërëbu liggéeyukaay yi seen taxawaay rafet na si diine ji te jigéen bu si nekk boo sañoon boo xëyee di dem di jaamu ji yàlla wala ngay dem di liggéey sa xel dina dal ci sa njaboot ak ci sa borom kër tey bari na ay jigéen ñoo xam ne génne nañ seen kër yi di liggéey te kenn xamul kañ la nga jot tuddanteeg seeni borom kër te loolu lépp mën naa am seytaane la mën naa am leneen la tey nag ñu ñëwoon pour jox leen ñaan goo xam ni ñaan gu baax la sa diggante way dencante nga xam ne ku ko xëy di ko ñaan bu ngoonee nga ñaan ko dootoo amati problème sa diggante ak sa borom kër lu mu xam dina la waxati fu muy jëm dina lu yóbbaale lu mu am may la tey dootu la nëbbati benn sekkereem si kàttanu yàlla dangay bàyyi ba guddi sa guddi nga bàyyi ba ñëpp tëdd bu ñëpp tëddee nga wéet ak sa borom subhanahu wa taala jël sër bi nga xamante ne bi moom lañ la sàngee woon koroog bañ la jébbal sa borom dégg nga de koroog bañ la jébbal sa borom kër sër bi nga xamante ni bi moom lañ la sànge woon nga bàyyi ba guddi nga julli ñaar rakaa jël sër boobu muuroo ko soo ko muuroowee boo jullee ñaar rakaa ba noppi nga jàng première aaya si suratu nisaa yi te mooy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum ba fa yàlla naan raqiba te mooy première aaya bi nga jàng ko ñett yoon guddi gi nga def ko noonu bëccëg gi nga def ko noonu incha allahu du am mukk semaine fii ak bu fekkoon ne amoon nga sa diggante sa borom kër problème boo xamante ni bi problème bu metti la bu naqaree réglé si kàttoon yàlla dina leen xettali yàlla dina dindi bépp ñagas ak bépp ñàkk déggoo gu nekkoon seen diggante mu mujj nekk sa xarit nga mujj nekk xaritam tabaarakallahu coow dootul amati boo ko defee jàmm sax ba ila yawmi diin kon secret baa ngoog boo ko munta jàng nag nga fexe ba ut li nga xamante ne bi mooy ñetti xobu pofton yoo xam ne dañoo wow koŋ ñu bindal la xob bu si nekk ñu bindal la première aaya suratu nisaa yi bu ko defee après nga dëbb xob yi ba mu doon sunguf nga sangoo ko ñetti fan nga xool sa diggante ak sa borom kër changement bu gaaw bi nga xamante ni bi moo si am si bépp xéwal goo xam ni séntu woon nga ko si moom tamit mu séntu ko si yow incha allahu yàlla dina ko mottali mu am yeneen yoo xam ne nag kenn du ko tudd si li nga xam ne mooy internet waaw ay yenn ni secret yoo xam ne secret yu garaaw la yoo xam ne ku si bëgg rek incha allah mën ngaa woote si numéro bii nga xamante ne bi moom la ñu affiché bu ko defee incha allahu ñu taxaw la jàppale la ba sa say mujj tegu si yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu